itam li tax mu mën a defee mu mooy daa yor njëriñal jaam ñi tey ak ëllëg ndax Sëñ Tuubaa daf noo jàngal boppam yàlla da lu njëkk a xamal ba noppi leeral nu diggam ak yàlla nga prise égal bi jox la lim lay jox dañu ni ngeen xam ni njëriñ ak lor nekkul ci loxo benn bi def yàlla dong ci loxo loo ne am na fu njëriñ wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani nee na bu leen ragal kenn ndax kenn mënta lore bu leen yaakaar kenn ndax kenn mënta jëriñe ku dul yàlla moo xam ku weex moo xam ku ñuul daal di baam ko wax am naf'u wa durru min al wahaabi laysa min al a'daa'i wal ahbaabi ay waay bu leen ragal kenn yurul loo bu leen yaakaar kenn yurul njëriñ ku dul yàlla ñii di maye waakoon bi daal ne noonu yi bu ñëpp àndoon bañ la bëgg laa lor te koo kii ànd ci mënuñu laa lor waaye àddina fépp bu doonoon say soppe bëgg laa jëriñ te koo kii ànd ci kenn mënu laa jëriñ bamtuwaat ne an naf'u wa durru min al jabbaari laysa min al abraari wal fujjaari bu leen ragal bu leen yàkkamti ndax njëriñ ak lor nekkul ci loxol ku dul yàlla mi jàppaar mooy ci féete kaw ñëpp noppi ngeen daal ne nekkul ci loxol gaa yu baax ku fi mos a baax da ko tàmbalee ci yonent yi fi gis ba ku yàlla na la tee baaxal koo mën a doon ak wilaaya koo mën a am ci yàlla ak loo ko jege-jege Sëñ Tuubaa dina mënoo jëriñ kenn njëriñ maanaam njëriñ la mbindeef mënta yor waaye nee na nekkul ci loxol kàccoor yi itam lu waay kàccoor mënu la lool ndax njëriñ ak lor la yàlla dénkul kenn moo ko téyel boppam daal di leeral loolu ba noppi ñu ne ko kon de Mbàkke léegi leer nañu mu ne ndax loolay alxuraan kat wa maa bikum min ni'matin fa min allahi kenn du jëriñu ci yéen lu dul yàlla ko jëriñ waaye summa isaa masakumu durru fa ilayhi taj'aruun summa isaa katafa durra ankum isaa fariqun minkum bi rabbihim yushrikuun alxuraan nee na kum nar a lor ku mën a dox digganteem ak lor la amul waaye kum nar a jëriñ ku mën a dox digganteem ak jëriñ la amul yàlla am kàttanu mën a jëriñ moom rek am kàttanu mën a lor ñu ne ko jàngal nga nu taw ñi dem ak kon boog ñu jàpp ci yàlla mu ne yàlla mooma nag moo ne ma mani leen a déggoo sëñ bi de sama bëgg di ñu nan nafar sëriñ bi nafar li nu boole ak moom ndax looloo na fi indi ban fi nit lu mu ne warul di ko gëj a nafar ndax loolu suñu dund tey ëllëg yàlla moomu ma leen jàngal léegi ñu ne ko waa Mbàkke mu ne moo ne ma mani leen njariñ loolu mu yor te ku dul moom mënu laa jël nee na teg na ko ci sama loxo bii man Ahmadul Xadim ba ko jëriñoo damaa la jëriñ gis nga ni seen damay jàngale maam moom lim doone borom mbindeef sax du la ko xaaj nga xam ne ñëpp duñ ko tolloo waaye dana ci tedd Sëñ Tuubaa moo raw kii woo aw fasam wala ak juróom di ngexal ak sànni pepp ak lu ne nga def ko ba jàpp boo xasee ba dugg si nag mu di la yokk ci xam ci ngay dem nga xam ne lim la doon junj wute wut ak moom ndax wax ngir doxul mu ni yàlla moomu dafa njëkk ni yàlla moomu na ngeen xam ne jëriñante séq koog yéen ah yàlla moom ñu ngi fi ngeen man de séqut ak yéen jëriñante man rek am capacité séq koog moom waaye mbindeef yëpp seen njëriñ man lan koy séqal man rek a jotee ci séq ak moom yéen man ngeen di séqalante nafaxa nii man la jëriñ foofu jotewu leen fa léegi nag woo bi yow yan fooful walla mbindeef yëpp fii la ñuy jëriñoo maa jot foofa yéen ñëw leen fii yëf yi daan bu doon benn prise te benn kii rek la mën a jël benn fiis ndax ñaari bën la am na ngeen xam ne fiis bi jot ci roofu ci ronos bi mën a prise bi fiis bi jot ci roofu ci nee na ngeen xam ne mën a donsu courant boobu man rek ko kottan ronos bi nag bën doy na sëkk mat na sëkk mindee rek ku bëggatee am ci courant bi wutal koo roof fii déggoo ko de nee na bu doon misaaloo ni courant na ngeen xam ne courant bi yàlla yor te ku ne la ci jariñ ci biir courant bi la nekk prise bi ñaari bën la am benn fiis bu am deux kii rek moo ciy dugg capacité bi am attan nanoo courant boobu bu duggee appareil du lakk dara du yàqu dara du yëngu du explosé boobu appareil man rek maa fay rofu rek
fii nag mën nga sëkk 32 ampère ak 120 ampère ak waaye bëgg gi yëpp dara di la nekk maay roofu nga ku ne chef foo roof fii nafaxa nii fee mën a waaye yéen nag boobu yàttagul wala daan ne yàlla moomu nee na kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi lhurufi nusiha lahu manafiqa albiladi walhibadi wallahu ala ma naqul wakil bind na ca xalimaam ga ca wet ga nga xam ne lu mu fa bind du ko far xam nga yàlla lawhul mahfuz bul defee ni luñ fa bind duñ ko far ah kay lawhul mahfuz dafa am juróom-ñaari wet 7 faces yu bokk am na wet ko féete ak juróom-ñaari asamaan am ko féete ak juróom-benneel bi am ko féete ak juróom-ñeel bi am ko féete ak ñeenteel bi am ko féete ak ñetteel bi am ko féete ak ñaareel bi am ko féete ak asamaawu dunya mooy asamaan si nu njëkk a jege yi féete premier asamaan ba 6e asamaan luñ fa bind mënees na ko far moom la alxuraan di wax yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab foofa mën nañ faa bind dara faraat ko loolu mooy waral nga yàlla mel na ko dogal dara ñaan ñëw fànq ko wala li Serigne Saliou naan géntu loo ragal saraxe mu fànq ko wala loo bëgg mu ñoddi ko yooyu yàlla dafa bindoon fa dogal ba ni bindaale na lu koy fànq waaw du sax dogal baa fànq bi muy dogal ba dogal laale na ci ne da nga ñaar lu ko dindi yooyu nag ñi ngi dal première bet ba 6e bet waaye 7e bet ba féetee lawhul mahfuz ba téere bu mag ba foofu luñ fa bindu luñ ko far foofu la Sëñ Tuubaa woon seen Basiiru gi yi damaa demoon lu war nokk waaw xam nga loolu lay wax waaye mu fekk ñu bind fa saqiya man lam yaxu ba kat nit ki meloon daal kat yi mooy man yàlla li may baax ku la bañ yow Sëñ Tuubaa amatuma ci pexe làkk lay xam Sëñ Tuubaa yërmande ji nee na ma mel ni ku jub di def intervention moo yàlla tee ngaa mu ne ma ah Madu wet gii nga gisee mbir mi mooy fi nga xam ne liñ fa bind dootuñu ko far daane ci la bindee ajjirul la si naasaxanii wala mu yetub shaqaawatun taddoomu fii ummil kutub foofu liñ fa bind rek taddoomu day sax waaw ku weranteeg man tëjugoo ci moo tax nañ may loo wuuteeg sëriñ lu daase la waaw bu la ci xel mu rafet dugal bu la ci dara dugal wuuteeg sëriñ bi dara jël dugg ci ndax nee na ku wuuteeg man ku ne nu bind foofu sax texee di te kenn dootu ko far waaw dëpp boog moom rek a baax da ngi dégg mu wax loolu nag mooy fan yi bind yëf yi te kenn du ko far nee na foofee lañ bind ne mboolem liy jëriñ adduna albilaat mooy réew yi adduna sépp waaye mboolem liy jëriñ ab jaam xar yeeg bëy yi ci lañ moos yi ci lañ nit ak jinne ci lañ leneen ci la njëriñul ñëpp ak musul xat yi moo ko yor Sëñ Tuubaa nee na loxom bu tut bii kum séddul da nga diñe da nga fande te kenn du ko faj wax ko koy Sëñ Tuubaa moom nag lim doon ba tax mu mën a yor njëriñul mbindeef yi xam nga mbindeef yi jaam ñi juddu 1901 ci rek avant 1900 nga juddu woon nag 1800 ak 1001 yaa ngi dégg yooyu ci lan bi yaa ngi dégg ñooñu nga defee ni ma gudd waaye léegi ñooñu bu la fi fekkul mu ni seddoo bu fekkee yow 1200 nangam nga juddu la jiitu 1000 ña juddu woon ci mbindeef yi leen te nee nga yaa yor seen njëriñ foofu njëriñoo déggoo ma de question daal la wax ki yor njëriñam mbindeef yi bu nee la 1852 la judd yaa ngi dégg ña juddu woon boori 1700 dem ginnaaw ñooñu fu njëriñoo bokkul ci mbindeef waaw bu nee la 27 la wala 2007 ba 2019 moo gars yi ñëw 22 la 2022 la ah fu ñuy jëriñoo ñooñu dañu di sacrifier déedéet voilà pour mu mën a ne kooku dadul am temps ak espace du judd du fa day fekki lu njëkk la fekki lu mujj la dara du ko wute yaa dul xam nag nu mu ñëwee woon ak nu may demee ak nu may làqoo boo amul tawfiq ay jamonoy tawfiq la dañu fu làq yi joxe ko yaa ngi dégg waaye dama lay wax sëñ bi dafay yàgg sëñ Tuubaa laa wax dafay yàgg du ma yem rek ci yàggu kaw ga xam nga xamatulaa salaatu mi'ati alfin aamin kaw la mooy jaamalaa yàlla ñetti téeméeri junni at te sakkundu maam Adama mi njëkk bind mi nga xam ne moom la njëkk bind ci nit xam nga Adama njëkk doon nit ku doonaan nit ci nitam nga doone nit
Sëñ Tuubaa ne li ma ko magee du ma leen ko wax sama date de naissance moom du ma leen ko wax na du ngeen ko xam waaye en tout cas seen naam mi leen nag moom nga xam ne ci lañ leen sàkke maa ngi fàttali ko bi sama jaamu yi pare ba yàlla naa ma jaamu bi doy na mësatu ko nag ñetti téeméeri junni am na ci atti yàlla yett sant ko ma toog ci njoowaan jàkkaarloo yàlla face à face mu di ma bëggee may joowu yeneen juróom-ñaar fukki junni at yoo xam ne feet la te booba aadama xewul waaw yooyu ma yàpp kaw ga